Assalamualaikum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex tey nag amul wax ju bëri leen di wan maanaam vidéo yëpp yi nga xam ne kii di Adamo génne na ko si coow li nga xam ne xew na si diggante Pape Cheikh Diallo Kouthia Amina Poté Viviane Zeyna maanaam coowul démb ba léegi xam ne mooy def bomb ci Sénégal ñu bàyyi leen Adamo ngeen déglu maanaam kàddu yi nga xam ne kii di Kouthia teg na ko ci Pape Cheikh Diallo. enregistré leen lii ngeen déglu bu baax Kouthia li mu yàq Pape Cheikh Diallo déglu leen bu baax a baax waaw. parce que man yàlla dafa bind ci alxuraan ne. pour mu cautionner Diallo. il faut juróom-ñaari nit. ñoo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk. xamuñu ñu daje ci benn moment boo xam ne dañuy fekk action bi à l'œil. bu koy soog a cautionné. pour nga ne kii njaalookat la. man bi ma déggee ñu am ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la dama ne non man góomu loolu. mais bi jabaram bi mu njëkk a am doomu Aïda Patra. moo ma njëkk a wax ne ko dafa ñëw ci bunt bi. fekk jëkkëram ak góor. mu ñaan baat mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. kooku tamit bett ko ak góor kooku ñaan baat. mu takkaat Kia bii ma lay wax nii Kia. fi mujjee takk. Kia bettaat ko ak góor. te ñoom ñëpp dama wax ak ñoom Kia dafa wax ak man bay jooy dama ko caa waaw mu ne ma dama li ma métti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. li ma déggoon yëpp góobu ko mais kii moom la. mais bi ma ko xamee. bi ma ko xamee man. premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. dama téye sama loxo. wala saa yoo laay nuyu de ma ne ko noonu garaawul. léegi nag gars yi ma toog na ma pourquoi nga def lii man leen yàlla moo ne boo xamee ne jiw boo jiw bu ko doxoo. dama ko doxoo te man xam naa. mbokk internet yu Wassare Célébrité yéen ko déggandoo mu doon kàddu yi nga xam ne ni kàddu yu ñaaw la. dëgg la wala du dëgg ak lu si mën di am Sénégal ñun toll nañ fi nga xam ne nii war nañ di suturaal suñu biir bu baax a baax parce que fii ak ku mu di doon nag am nga li nga xam ne nii yaa ngi koy nëbb te bëggoo àlla kulli aali mu daal di feeñ donc ni suturaal suñu bopp bu baax a baax waaye lii rek day wane ni nit ki ak loo mënti def si lu bon bis dina ñëw mu daal di feeñ si bépp côté nag. moo xam côté Kouthia wala sax fekkee li muy wax dëgg la moo xam yeneen côté yi waaye en tout cas fu mu toll nii doy na waar trop buñ gisee Adamo dem bay génnee sax ay lu nga xam ne ay yaramu Kouthia mun naa mu daal def dung mu doon li nga xam ne nii lu doy waar la en tout cas bi catastrophique na trop gaw ma ni sax ba moytuwul dina yem fii est-ce que leneen du si mën a topp dëgg la xamuñu yàlla rek moo xam. wala du dëgg xamuñu yàlla rek moo xam moo tax nit tamit ñu mën si maadu bu baax a baax mbokk internet yu Wassare Célébrité li ñu leen tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp luy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.